watalika ya maulaya murtasimi sama gor gogu seyd el hadji malik kuko sop bo joge taxaw yalla bo am soxla mu tardé mawdo ken du mom alu ken seyd el hadji malik serigne babakar nen wakam atayon yikiti tariqati tariqay kam saqaita fi hal wara ñaat nit nga nandal yow bay seyd el hadji malik jox len tariikha bi niko ñongi sant yalla nak ba nga nekké suñu sëriñ nek suñu way fi ti di nga arab yu ni yoyu señ babakar fi ti talika fi ci aduna ñu ngi sant yalla ñepp xamné malik waya wa radiyallahu an ibnihi man buma tole fof damay beug ñep laaj ma kan la yalla yalla barkel wa radiyallahu ibnihi laaj len ma kan la al khutbi laaj len ma kan la deguma len de al abari laaj len ma kan la sayyiduna xam ngeen kan la umdatuna ndax xam ngeen kan la borom sakra yalla bi xam ngeen kan la bayalin borom boné carré bi xam ngeen kan la ki mam al hadji abdul aziz khol ba ci yag muniko yow islami duna fakhar ko koy cheikh al khalifa serigne babakar si muhammadin al mustafa si jamil ay wala garwa annilna huma man ka mustafa wax joju ak reuy wala garwa te ci pass de bi la ñewé borom da way rek di depp di depp ñi di depp di depp di wone ay melokan di wone ay mënul ñak mu mel ni mu mel mustafa mi may way mënul ñak mel ni mu mel ndax li serigne babakar liggey ci cheikh na ahmed tidiane serif yup da ko yenu ba ci kaw mu sotil ko taw mu bax bi cheikh sidi mohammed ibn mustafa wala gharwa annilna huma man ka mustafa ñu ko lutax mu ni ndax fa waliduhu baytul wilayati ashrafa warna no am ku melni sayyidil jami ñu ko borom daara ji lan motax mu ni ngir bax bi limu ko fagul serigne babakar si senegal aduna bi ñaari buntu ci am ñaari buntu muy buntu yonent bi ak buntu cheikhuna ahmed tidiane cherif yalla yalla barkel ci barke yonent bi ñaari buntu benn bi senegal nak mom boy fogg buntu yonent bi laaj ko yor tiabi ji bo demul laaj ko seyd el hadji malik si kenen koko la defaral benen tiabi mën nga duggal sax du dugg waye ci dine ci allah fi ci senegal koy laaj waye cheikhna ahmed tidiane cherif tiabi ji bokoy laaj yalla barkel demal nga laaj ko cheikh al khalifa serigne babakar si boko deful da nga dem ci quelques minutes mu teugal la benen bint ñaar ñoñ kenn ku ne ar ci fi la war war wat ñi nga njabo tejeul ñan yalla mu tass ñu ci suñu barki serigne seydil jamil ñan yalla suñu khalifa bu suñu khalifa bi di serigne abdou aziz al amin gay nan amin serigne abdou yalla yalla guddal ñi mankel téméré at yépp ci khilafa kenn ci nek la dolli say ak tafal ko ci atim serigne abdou yalla nu yalla rusé serigne abdou nuyu bu bax ziar bu bax
dëkk bi yëpp nitel ci mbollem a imma bo xamni yaangi fi ci quartier bi imam yëpp yalla yalla barke imam yëpp ma ngi leen di nuyu di leen ziar ki nak mom moy sama entraîneur Moustapha nuyu bu baax chef de quartier Al Hadji Badou Gueye lañu fi def délégué de quartier Pape Abdou Diop nuyu bu baax président daïra bi Issa Diamé nuyu présidente bi di sunu jigen di sunu xarit lepp Binta Dia mom sunu lepp la yalla mo def lolou mom yow ci Allah wahidun ngay bok inshallah nuyu bu bax sunu mak sunu xarit Al Hadji Cheikh Sek Cheikh mang lay nuyu bu bax dila ziar bu yagul dara Colonel Habib fek ñu dajé manan ko manan non ndax bu serigne bi ñewagul yow lañu wara laaj ndigal ndax war na no wax ndax ñun ko sant si rek donte yow keur seydil haji malik nga bok la mam rawane gom defone rek lañuy def bamuy nuyu si ci genn goor niko no sant muniko si mam rawane gom nit ñi diko jox adi seydil haji malik muy bare rek di tek ñukoy jox muy tek ñukoy jox muy tek bamu bari mu dajale lolu lepp jox ko bu sant keur Alhaji Malik xawma kuma deg ngay si rek ormel na la ngir Seydil Haji Malik si lolou nak pass pass la motax wa feñ na ci mom ñi doon tag Seyduna Muhammad ñep nuy na len ziar len jawara ak Babakar Jamil mang lay nuyu bu baakha bax han wa ñi samay mak lañu ci yoon wi waye samay jarbat lañu ñi samay lañu ñom xamna nu xamna ak ki nu dug ko sang bi ñu lay nuyu bu baax nuyu wa daayira bi yep nuyu tamit sama kilifa mi ngi ci tante bi ñom ané biñ sosé sen daïra ané bobu ci la gané aduna waye duma wax ban ané la kon xam nga yagna bobu ba tay waye bobu ba tay ñom néna len musuma gis and bu sincère comme ñom sen and ñom tudenté nañu ay dom ba tay ané bima gané aduna ba tay bo len gisé ñoy and kon yakarna sama mak la ci ben walu sama baye sama mak mom nak mag gi la jël nuyu ñima andal ñu joggé ba di yeen tubab jalaw xamna bu señ bi ñëwé xamna leen bu baaxa baax nuyu bu baax seyna arona mi ma andal di wax deug yalla di nitu yalla di sama lepp yeen say damay xulo ak mom niko del wax ji dafa bari baba mu mang lay nuyu bu baax baye jamil mang lay nuyu bu baax ismaïla nuyu nala wer wi nu toll jawara mang nuyu jigen ni yalna yalla guddal sen fan lu gor ñi nara dund rek yalna yalla wañi seni at jox len jigen ni wërsegu jigen ni yalna ngeen guddu fan yalla bu ngeen am len nakari ne goro binta neena waw Babakar ban wer lañu nek Bayline ban wer lañu nek Bayline fall
ah sang yi dama wëc mom sama kili xam nga rajab lu muy raun jimun baun rahmatullahi jurmul abdi barullahi waxna ñaari yon ci alquran ni sayyidi ala allah ba'da al'usri gor ma ngi ñaan rek ñi dul joxe adiya nan may wuyu sayyidi ala allah ba'da al'usri fa inna ma al'usri inna ma al'usri dama bëgg grand ñu di la ziar dama bëgg ñi joxe wul adiya di ma waye ñi joxe dafa gané aduna jotula gis bayam xaméwul yayam ñu doxal jamono bu tuti muhammad nek ak mamam juroom ñettiat mamam gënë aduna ñu bolé ko ko abdou manaf tété ko ci fukki at ak ñaar di gën nak mom di and ak mom di gën nak mom di and ak mom boba amatul yay amatul bay amatul mam ndol makay dox dox ata takku ñaar fukkat ak juroom tak soxna su bax mu mat ko nday ba pare yor teranga keur gi babakar yegoni adunya mataa'un wa khayru mataa'i azan nekhla waye banex bi gën ci aduna moy nga am soxna su bax dengoma aduna banex la yeen say nga deg nit ni la muñe rek yalla waxul kenn dara yalla suba ngon gu deg beccam mi nga wax nit ñe bëggu te deg yalla waxul alquran yalla waxul hadithul khut tam dem aljana ku def nangam dem safara kon ke yalla waxna yalla stratégie bu mu amé fexé ba yonent bi am soxna so xamni mat kula magé fukkat ak djuroom koku bu téelono sey mën nga nek tawam fukkat ak djuroom la khadija magé rasulullah nek soxna ba paré tourné nekat yayam nek yay bi moy yermandé buma am ci mom benen bi ci top moy nango dépenser bi khadija nango dépenser ci sayyiduna muhammad amna jigen ñu nay ci sen borom kër ñen ñoo xam mën nañu denc téméré djuni nga yo borom keur gi am dépense ñaari témer ñu tok di joy way duñ ko fecc ta jëndal la ci khadija deglul fi ma jëm de ci wër rajab khadija géré ko ñaar fukkat ak juroom boba courant amagul waye ci gattal bu facture ñëwé khadija koy fay bando xewul bu facture ñëwé khadija koy fay bu ñu tepp ba 2 du matin ma zaxal mana mati da na gem rek waye du nelaw khadija bu baye ba ndol mak japp 6 2h du matin soxnam de nañu ku bañ yonent bi am nga 200 000 ku bëgg nak mu may ko 300 000 francs waye ku bañ rasulullah am nga 200 000 francs lay bay lu ndeng ma ku bëgg nabi khadija day baye ba nabi di ses muni ku beug nabi am nga 300 000 francs waye ku ko bañ am nga 200 000 francs ñi ko bañ moy bu rombe ak mbire ngey ñew dina metti lool ku ci amul pass pass di nga rocce ko am 300 000 francs ngi nonu khadija jappoko nonu ba l'islam wacc mu xam nga mal waxuma très mal de mal nabi nek ci mal ci metti bu ndaw nek ci metti jubotuñu papa ak yaay jubotuñu yaay ak dom jubot mu takkal seureum
ko romb mun la may yonent nga ne ko bu fekke ni ya yonent ya nit ñew fekk ko fi mu tok ni ko dama am problème 100,000 francs bu yonent nga fajal ma sama problème 100,000 francs yalla du yonni jibril nan ko am 100,000 joxal mohammed du ko def waye xadija ci mbaxam grand sega xadija ci mbaxam day bayyi ba nit di jambal mak khadija mel ko juk ni jox ko daw genna tok fi mu togon te nit du ko yek jigen ñi fi dinañu teggi nat ba def ci liñ ci def ba fatte te do ko yek waye kuñ ci alaman nga yek ko jigen wa ku ci teggi nat ku ci teggi nat grand do ko yek wa teggé ba dalay yalla bo nek gorgu nobat nak di jambat di ñew bu la waxe prix bi rek yow yaay fay ak ñoo mëne ak ñun doxal lolu khadija doxal lolu l'islam wacc ñu koñe rasulullah khadija dox ci seen digënté han commencé soppeku sama borom kër ku dal ci kawam bo amate soxla do sama ko fajj mbolim jigen ak gor bu nekkon makkatal mukarrama khadija mo la upp alal est ce xam ngeen lu ko ko may tante bi lay laaj kon mo xam lutax khadija amon alal han babakar khadija yeug nga ni multi milliardaire la won xama lu ko ko may dafa sey ñaari yoon ñaar ñu seyel ñep ay milliardaire lañu hindu la seyel ken du mam mawdo hindu la seyel ñom ñaar ñu sey am ben dom yalla weddi sey bi mu genn aduna mu bayil ko fa ay milliards mu amat jeuker ñi ni atiq la Aladji Malik ni li ci werte wor dal hindu mo ñëk tak wala atiq mo ñëk tak hindun tazawwajaha min qiwamun wa qila bil aks jallallah hinda tak genn aduna bayil koy milliard atiq tak mu genn aduna mu bayil koy milliard khadija ni dotul sey pare na ci goor loy def mu ni commerce lay def ngir sama alal yok waye bi ndol makka ñëwé dina xamni gañu wajaangi ci bir gañu Bay Cheikh Khadija xam Khadija gënt na gënt gi waye gëmul sey bi waye bi yonent bi wut sey ligey kërëm bañ ko ba ñepp jop yobbu gilemi Khadija teye ko ci kër gi mo fi dess dafa soxor ba day kess buñ koy jox lek dañ koy tim ci kaw waccel ko ko nabi ni ko gilem gogu la soxla bimne ñokkat juk daw di wuti gilem gi ci azu ñaar fukat ak juroom khadija nek ci ñen fukat dafa ne ko doomu jambu nga moytul teyelen ko muni may sura bayima gilem gi ngeen wax ni dafa soxor mom lay dem wuti waxu ba jege gilem gi wan ko ginaaw ndol makka jël tanko ndey joom ak tek boba ni ko bismillahumma do rek gilem gi ni ñokkat juk khadija fala barde ci sayyiduna muhammad wallahi dagu fun la nobe bay no xna ko batay xna goor mune sir deug bala muy beug jigen warna xol kanamam amna kanam go xam xam tay day bax waye am bu lako wone rek bul eggali jaw jigen joy waxal muy retan xamal ni jamm dina am waye koy waxal mu jël lox bi tek fi ci mbagam di yeugal ben tank bi diko def ni dawal bul eggali koy waxal muy retan seug dila xol di seug amal yaakar waye koy waxal mu dam ben tank be tek ci mbagal di yeugal bul yeugal dawal boy daniel adnu bi tukki khadija di def nonu bala muy dugg weru rajab di def nonu ba sayyiduna muhammad khadija dem ba nek ci 65 ans juroom ben fukat ak juroom khadija taxaw fofu abdou manaf nak di gérer nank par nank bukul digentem ak rasulullah la rek day mas la rek ben bes la abdou manaf meusa wat digentem yonent bi ku ñew kalamé ko rek ndaysan mun la deg na la ku ñew kalamé ko muni deg na la waye bes bi wa makka ñewé tan ko sa dom ji dafa dof limi wote dara du ci deug abdou manaf ni bayi len ma wo ko mu waxtan ak yeen gis nga bi yonent bi yexé ba abdou manaf taxaw abdou manaf nako niko ndax man nga bayi li nga yor makka niko wallahi ya ammi la wada'a ash-shams ala yamini
ni hatta yuzhirahu law aw ahlaka dunahu mang lay watal yow sama baye bu ndaw bu ndjelon jant bi tek sama loxo nday jor djel wer wi tek ci sama loxo cham ngir ma yayiko xana yalla moma feñul bop abdou manaf nak dogo wax ak ñom ni len bu fekke ni li mu yor deug la bayi len ko ak dinem motax bi abdou manaf tole ci sukurat tire yi werante ci dine la de wala deul ci dine sayyidul haji malik ibn zulfani fil islam yahtafu wa rajahu mawtuhu fil kufri wa niqam ma ngi ñew buguma teub rek duggu fof bayi lu ñangi din tire yep nenañu abdou manaf bi muy genn aduna ci yefar la de waye bi muy sukurat yonent bi timnako bi muy sukurat yonent bi timnako ñew fekkoko muy sukurat muniko waxal bay la ilaha illa allah waxuma la sax nga wax muhammad rasulullah waxal la ilaha illa allah rek ma gorel la aljana ñom timko niko sañ nga dem ba da ngay gem muhammad da ngay wax la ilaha illa allah waxal dafa ni wala khad alimtu bi anna din muhammadan min khairi adyanil bariyati dina lawla al malamatu aw yalla yalla fayal ñu maw do demal ci sharaw khilas zahab bi limay wax abdou manaf bimu tole ci sukurat le ngop loxo rasulullah niko wallahi dina wote deug la wala khad alimtu bi anna din muhammadan min khairi adyanil bariyati dina wala ak ni mu boné ak abou jehli nak ni mu boné lawlal malamatu ara musbitun lawajatni samhan bizaka mubina kuma ci bu wax fek ma ci mangi ci diné sayyiduna muhammad borom xam xam yi wérante abdou manaf ci diné la dé am ñu ni dédé ci kéfer bo démé ci nour abou sar bima lay wax bo démé ba ci bir na fanané na lakallahu wa rahimalak wa ma azalu astaghfiru lak hatta yanhani allah néna loolu la yonent bi doon wax alquran ma kana lin nabi walazina amanu an yazta mushrikina walau kanu ñu dem ci borom xam xam yep laaj leen abdou manaf ci lumu de ñu ni ci yeufar abdou manaf ci lumu de ñu ni ci yeufar ñu ni waaw bu nu dajale makk kan mo fi upp xam xam upp ne upp xam xam ñu dem ci laaj ni ko abdou ci lumu de السلام واهل ذل فن في الاسلام يختلفوا وراجح موته في الكفر والنقم واي من اثبت الموت خبر علم العلماء فخل الفخوله عباس على السلام يلا يلا في موضوع عباس ننا عبد من في دين واي في رجب عبد مناف ديغنت ديوم اك ديو خديجه غي خم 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 سيد الحاج مالك xam xam sidadi malik digante dewo abdou manaf ak khadijat dalna yalla barkel wa yow de ya mom bis woné nako de ali woné nako day borom keur gi bass ah mo bass mo bass bass mo bass bass bi ñew sañ sel ba paré bass ma bali ngeen bal ma entre parenthèse bu ndaw xam nga moy def buma fanane gam wala ma dem ci tak sama jëk tax man may waxtane rasulullah loloy nek sama bop lan la defal yalla lutax yalla dal xirtal ma ko ko xamni fiq rek lay jangale mënon na jangale nususul adabiyya ñi jang lu sayyiduna muhammad yen say lolay xalat waye tante bi nga tante e seigne babakar mang lay nuyu bu bax dila ziar mang lay ziar ku bax ngeen ni tok babakar ku bax ngeen ni tok seigne ahmada motax ñu woleure tante bi ñu tok ñu tantal ci sayyiduna muhammad nga ñew tante bala ngay xamni nabe am doole ñu dajje ak mom yowmal khiyam sama ben xarit neenama bu yowmal khiyamé bu ma ndare dem safara dina ni sama torono ma tuddé muhammad kay joxe musul joxe li num tuddu yoy ñu joxe ci teurando yi waref yoy dedet malet amna benen tour dedet valise neena teurando bi lay woni ko kay ma ngay dem safara de te teurando joxula valise japp ci wax ci mu joxe valise tay ah
yalla yalla sutural la abdou manaf tollu ci sukurat wax ak rasulullah xam nga yonent bi ñaata yon la rango ñum genn rasulullah dem na xare ba ñum dam fa rango ñum gennul xam nga rango ñum kën la genn bes bi mu timé papam ñu sul ko nday jor ñu sul yaayam nday chamman ci ni at moy bi mu ke genn rangoñ genn watu rangoñ ba yaayu sayidina ali fatimatu bint hasadin genn aduna genn watu rangoñ ba ibrahima domam genné aduna botam tara nak bi khadija nekké ci sukurat bi khadija biñu nekké ci dejo manaf ñu nekk di dejal abdul manaf ci ñetti fani abdul manaf ci lañu ko ñew dié niko sa soxna su bax ci khadijatu ma ngay sukurat ndol makka ni ñokkat baye ko ci dej bi daw du ko kërëm fekk khadija an thalathata ayamin khadijatu tawat wa zalik ñetti fan mu ñew wa amaduhumin samani asburin moy abdul manaf ayin yawman tawa'amuhu nasaru za zamam lol abdul manaf la waye wa an thalathata ayamin khadijatu mom abaay li ñetti fan mu ñu fekk khadija di suko makka talal tanku nday jor jël bop tekk sigi xol ko mu am juroom benn fukat ak juroom 65 ans nek ci sukurat ndol mak tim ko niko xamna ni sa gennuk aduna ay metti ci man lima dund ak yow ñaar fukat ak juroom nga am ñepp fukat man ak yow ñu sey ñaar fukat ak juroom musuma deg sa bat kawé sama bat musuma deg nga wax luma naqari sama mbir musul tardé mohammed neena xey seyna nu muy dédé muy joxé dépense may lek ci lek gi musuma ibbi ndab xam lu khadija togg damay dem haru hira rek buma delu se rek dogay xam lu mu togg sayyidul haji malik neena musul jambar ñamu khadija mom jol makana khadija ni mu meune togg amma ta'ama falam yamdah walam yasif foko fek rek kul da'imul bis niko lerna mani bo gene aduna sama nek makka dotul neex ci soxna waye ma ngi lay ñaan bo deme aljana nuyul ma sey wujj rek khadija xep xepol beuri xolaat ko li nu ragal li nu rak bayil takku soxna metti met nga dem awo nga bañu yo sa bop tak garawul de waye ñew war ko waxa garaw ak ngay ñak xorom c'est fu wax ji war ak fo wara commencer wax ji moy problème ni lokay wax da ngay ñu xala dang koy nuyu yoon la ki ngay waxal fim tok bul mako jappé jamono ko laaj rek jamono laaj ko de sa bëgg la rek serigne bema comme xam nga serigne ahmada mom kenn la mom day rek dajji la no def bo takke ñaarel de say aw bi gene nga fogné ci wañ bi la jëm tangal ndox ben bëdde nga yendo tank nelawul do nelaw de yu nek aljana xolal sayyidul haji malik nuyul ma sa wuj yu nek aljana khadija sigi xol ko niko alal ji ma def ci yow ciona bi ma def ci yow buguma dara lola nakari ñaar fukat ak juroom ñuy sey nakata dang ma wut di mako neub ndol mak niko musuma la wax lu safano yalla momay ñaari soxna nga al khar sayyidul haji malik ñaari soxna bi rasulullah mat pour wara ne aduna ne ñaari soxna rewle seko ay soxna ay rasulullah ñoy rewle ci xolat ñoy rewle ci ndol mak bi mi gane aduna ñaar ñoño nek soxnam ci aljana khadija xol ko muniko xam nga kana kan la maryama yaayu jesus christ ak asiyatu jabaru fir'auna yalla neena mayna ma ñaar ñoñu ñu ni sidaji malik ñaal tab lañu sey muni sayyiduna muhammad aqama sakhna yidina bir keur rasulullah 25 aaman ñaar ak jurom ahsan al khiyam babakar jigen dina sey waye day sey ni rek après ku goor ko moy comprendre gérer sey bi muñ nax li mu bëgg mais sayyidul haji malik neena ahsan al khiyam neena lo xalat ci sey xalat ci muñ motax attention lu graw mam abdou aziz tabakh ben way
mësnañu ko téy diko yobbu police genn goor ñew rek yam ci ni ki fu mu jëm ñu ni dañ prison la jëm goor gi ci dëkk kuy te manata ko diko yobbu goor gi ni len billahi du kuy duggu kasso police yi départ ak waji ñew ba tollu jaksaw bi mam abdou aziz nek gis ko séré sen auto wacc diko ziar mam abdou ni len dafa melni dafa am ko dess ci auto bi fa am ko ken ko mu ñoo bok ci ñaan gi ñu wacce waji manote ko mam abdou ni tekki len ko gor ken du ko def ni ñu tekki ko wacce ko mu tok ci kanam mam abdou ni ko lu xew nako dafa am kuma yeral fan wéri lu la mu ko dama reut mu ko fu la yobbu mu ko kasso lutax lay lay legui dina tok bu ko defé police djel sil ma bopam mam abdou ni ko ñaata mu ko fanwéru djuni mam abdou konté fanwéru djuni jox police yi konté djuron ben fukki djuni may waji konté ñaar fukki djuni may police yi bi la 4h du jot waji du gatti dëkk bi ñepp nak waru ni lutax waji demul kasso wo gor gi mu ñew mu ni len jigen juy fotal sa jëkkeur naaj bu ta fim tolni nak loxo yi ni pose motax kene mënatul foot Babacar xam nga binta du pose tay xey suba nga koy fot lo muy fot way koy pose tay suba ngay xey di fot ko koy def ak li nga ci daj ci bis ak li nga def yeb bari na ci jigen jo xamni bu jekke tay wara sol wat suba bu ko jeukeram soxla tay du nangu jigen ju pose tay defar xef tay monte lepp tay dem boy teud jeukeram ni ko dama la soxla ak neew jigen bu ci nangu limi xalat ngo ci suba gi bu xey lim defal yo mul de yeen say nga gis ku tok ci ginaaw ndaysan yorul luma jox na ndaysan oustaz yalna guddu fan fim tol ni man lay dimbali de mané amna ku ne ci ginaaw ci ruqba tok na ndaysan man lay dimbali de balin yaangi dem khadija gen aduna Abdou Manaf genna aduna falay départ nak Seyd Al Hadji Malik ni min ajli mawtayhi mal a'da'u khatmi'u fil mustafa mukthiri dama bëgg bu ñu tag yonent bi ñepp di def ni seen loxoy bu ko def rek yalla bo amé loxu muy metti I'm
I'm a man of God.
Zuru Abim Jam, Mani Buguru, Buguru Ali Vale, Naunu Buguru, Buguru Ali Vale, Naunu Buguru, Ali Vale, Naunu Buguru, Ali Vale,
ni rek la bëgg bu ma la bippé rek nga soné bu ma coupé nga coupé nabi tak saudot ko ko amul lu mréré ki ëpp alal ci koñ bi la la wax ki ëpp alal ci koñ tay bu jigeen ñu doon def tan biir do gis muku soxna mbokk ci ñi fompu sési ñun ñi réré mbaxal kay la sun soxna di fompu sési ak yoy mom kay ci sési bu baax bi lay tok ñi do nooru son ngir alal ji mu yor Mustafa nga la abdou manaf ngir do yeen say bu gaay deme baylal khalat abdou manaf wala buñ ko deme baylal khalat khadija ak terangam ñaar ñoñu genn sayyid al hajj malik al deewu ñaar ñoñu al a'da'u dajalo mustafa wuti sang ba ci medina lu ñuy def muni mukhirina durra ña ngay gëna baril sen lor jëme ko ci njol makka min mi ngir kelen japp ñuy dal ci kaw rasulullah muy metti ñuy dal ci kaw muy metti ñuy dal ci kaw muy metti dama taif motax am kilifa am solo ñu gas camp ba mu xoot musa bi njol makka kërëm wara ñu gas ben camp fexé ba lijeenté ay gargambosé ak ay xott bi tambal ko boba khadija abdou man nabi dox genné kërëm dem ci kaaba gi ngir wara def tawafam boba amagul sañ sañ ñu dem medina na xamuko xamul fan la jëm nak musul genn genn bu sori abdou manaf la andal genn ba mi am fukkat ak ñaar ci fi hubbihi amuhu khadra khamaahu ila shamin ak ba ma amé ñaar fukkat ak 10h du matin ñu gas kamb bo amay xoti bitel ak ay gargambosé ndaysan muy teul genn 500 jibril ni yalla ndax ma wax ndejele yagul yalla ni ma lay jox ndigal ñom malaaka ila yansuna laha wa yaf'aluna ma yu'maru jibril neena buma don doma adama dina daw tata fu rasulullah jibril ndax mo wax ndjol makka mu maytu yalla niko sayo newuti ndjol makka dox 400 ni yalla tema ko ko wax yalla niko jibril sayo newuti 300 met ndjol makka gëna jégué kamb gi jibril ni yalla tema ko ko wax yalla niko sayo neko ci 200 met 100 met 50 met ay mètre dess ndjol makka dugg ci kamb gi imam la dama deg ngeen ni imam ratib mani tek waw kay gis nga ñaar ñi fo leen dege ñu dugg ci mbolo neel tek sang katu neew ak imam billahi bula mere yeen ñaar rek ci bir muy raxas ba ci ag muy tap kenn duñ ko bali def naxtan rek imam buñu ko tege ci kanam moy ñaar bune yalla ko xamade ngi amin la ñepp wax yalla bu duggé ci dooral ba mu noy ñepp amin la ñuy wax ku dégg li imam di wax imam da nan rek wax len rab bu dé gor ighfir lahu am ñu ci dolli wadkhulhu fi diwanil aqtabil muhibbin min ar-rusul ghawsul wara bu dé jigen ñu ni allahumma ighfir laha warhamha way do dégg imam babakar ko xamade ngi ni ñepp ni amin ku ñak ormal ma ngi ni ñepp ni amin yalla dal xale bi xna genn aduna ñepp ni amin mom dal dugg ci bamélé tax gaay yi baña door ñepp ni amin wa bo duggé numi mel ziar khadija ndol makay dox jégué kamb gi jibril ni yalla mo wax ko ko yalla niko sayo newut gis nga yalla buy tek fay takalo bu koy tek tis bok day takalo xolal bi bayam bi yayam di de ak bi mi febar ben la bayam di de ak mi febar ben la juroom ben rek yayam de ñu tek ci ben at ak juroomi wé rek ndol maka febar wanentu ba ay beutam na ra yaq gena aduna ndol maka te wallo fuma jëm tek ci ñetti fan khadija gena aduna khadija gena aduna mu tak jigen jo xamni xel mu rafet tax nabi tak ko muy sawdatu
amna aj makka bo xamne taw dotu joxe wulon khalatam julit ñu weddi rasulullah dañu duggu makka nabi ni len du ngeen duggu dañu duggu nabi ni len duggu mu ñew mu ne ko ñi fayo len wer de dañ la bëgg rek yaakar la yaangi wax ak ñom suba ngon guddek beccak allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa mimma razaqnahum yunfiquna bis bo len forcé se tir wañeku ci ñom nabi ni ko numay def muniko nga watu ndel genn ni ko yalla joxe na ndigal nañ len delu medinatul munawwara ba ñewat yalla barkel imam buñu fatte ci ñaan nabi jege kam jibril bëgg and waye amul ndigalal yalla ngir yërem bi mu yërem rasulullah yi xutna nga ko se nek kay xut bir kambu ki tanki nacc bugul yoxo ndax orma bi mu am ak kesse bi mu am sayyidul haji malik neena yow ngol makka bu ngeen dajé won di dox tay da ngay fam melni mbar la ngir ni mi lamselé ay beutum bu ngeen dajé ci ru ñin ñaar tank yow nopi wo ngol makka du nopi bo ne ko dañ ma yoni mu denk xom bu tedd ba tank dégager wo sa gemmiñu ci gis dirikuhu fi hidriha wa umurul badri fi za mo bari nacc nak kambu gi da ko bet muy force di genn di genn di force di genn ndey san ba jexal tak kambu gi jël tank ko tibi yalla ni jibril dama nga lajal mako nakamu nakamu dama nga laj ko jibril ciop ñoo waxal rasulullah ba pare diko sax nga gën gañi yalla moma yoon nena ñi la def li sa bay bu bok ak sa bay ben bay gennu ci de abou lahab mu ngi ci bir abou jahlin ñi ngi ci bir ñoñu say bay lan ño gaslu kambu ñoni nga suru yalla nena neufi ya ko mom ben bi lanu mom yalla nena bu la nexé legi du len sonal de ngelaw la yoni rek mu fatale ñu de waye bul fatte fa bima rahmatin minallah lintaluhum wa hawlika wa afu anhum wastaghfir lahum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr وإذا رحمت والله مدينة نبي لاني كوكو سوب بو جوغي تخاو يالا بو دي دا ngay yereme وإذا رحمت فأنت أم أو أب والله بو دي يرمان امنا يو نجول مكة ياي باي يرمان ياي يرمان دي وإذا رحمت بوكو تيه فوف إن شاء الله تعالى دي nga delu مكة المكرمة وإذا yow ndol makka bu fekke ni yermande amna yay bayu yay yay yermande waye rasulullah mu commencé metti alhaji malik neena mu tal beug dem voyage mustafa alhaji malik neena li rasulullah khalat ne xamna ko mu metti ci makka tal mukarrama gisul yay gisul bayyi muy metti mom ndol makka gisul man tul nijaay ma ngay metti ci mom mom sayyiduna muhammad gisatul soxnam khadija bu rombe makka tal mukarrama ñu ngi koy soti ay bité yeen say mu rombu buntu kër mu adamu mu xep ko putit ngir iñane ko yeen say muy do xamé ñu soti ko ay mbaxu gi fi dunya Nalajakar lo, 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 nalajakar lo
Oh, my God.
لقد جاءك وكيف seni cérémonie té mom sax defo ko fa borom daara jin wa fi ihtimalihi al-aza ak mundo nangul lo jele ko ci xalé yi yobbu ko ci kenen xolal bu inondation joté bima ñew sank dama xawa tardé auto buma arrêté mu bañ ben chrétien moma indalé té yexna xamni chrétien la bima y départ pour guen ki ma andal ngi nan ma bu ndéñé dina ko wax tante bi sëriñ bi dina ko njaago yu ñu bax lañu manako sëriñ bi ñepp la fi nekkal wa fi ihtimalihi al-aza and ghayrihi inondation bu joté sëriñ bi xaméwul tidiane xaméwul mourid xaméwul layen xaméwul khadir xaméwul kenn njaago yi ñepp la sëriñ bi di jël borom daara ji neew fi ihtimalil aza an ghayrihi yobul len fo xamni xalé dinañ tok wër ba wër jeex duñu lek yap waye alaaji mansoura len jox yap jox len boisson buñu paré délu ci seen kër yi bu délo ci seen kër yi kenn ku nekk yaangi way nan soora affaire bi yaw la wa fi ihtimalil aza borom daara ji mam abdou ñe mam abdou ñaari beydu wax alaaji mansour si jamil hatta tura ndaysan tafattu lan min kabituni katti waxat ko hatta tura khalifatan lil jaddi waxat ko tafattu lan min kabituni katti mam abdou la wax de mam abdou xam ngeen mam abdou men nga xamni dafa way ba ci yag mu feug deñum ni sédel len ma sama fel ish muhibbun lakum wa rabbus samai faqbalu li mahabbati ya himali wa raja'i fi shiddatin wa rakha'i mam abdou neena sama bot musul joge ci di gis dem sayyiduna muhammad mam abdou mom la len wax de nga xamne lum wax yalla defal koko bokul ci ñi wérante nan yalla defal ma mu def ndax dimension tidiane moy neubatu di def mais mam abdou neena dama tok ba ci yag ma xol alaaji mansour si jamil niko lima lay ñaanal len dongu la ndax bëgg na pire nga don khalifa general de tidiane hatta tura khalifatan lil jaddi sega mam abdou niko hatta tura yalla nga dem ba don khalifatan lil jaddi man khalifatan cheikh seydi mam abdou niko tafaddulan day nek ngeneel inta do am choono nasrakan nasir ya mansour ku wax amin aajo bo am sax yalla nako ci yalla fajale amin nasrakan nasir ya mansour mam abdou neena ko nas rahmanik neena la nasrakan nasir ya mansour nasara man xam nga luma neex sa mam di la way sa ba pare di jaar ci sa tour ko xamni bimu koy bind sax fekke woko xolal xalaat bu mam abdou wara tok weru di bind ñun ko koy bind mu ni ci sama seut di bind di xola di tek di bind di ka yalla na dimbali la an nasiru ki dimbalé ya mansuru yow nu dimbalé ma sama seut bu baax bi la tatakil bay bo
té buñ la lajé lan mo tax Macky Sall la tata wa bi fadlihi tatahaqqaqu maqasid wal ghayat wa bi tawfiqihi tatanazzalu khayrat wal barakat al yawm akmaltu lakum dinakum wa akmaltu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan En salatu wa salamu atina wa qudwatina wa imamina wa sayyidina muhammadin abdillahi wa rasulihi wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahabatihi ajma'in wa radiyallahu an bahri fahana abil abbasi ahmad tijani wa jami'i khulafaihi Bolomi fitew ma ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam damay wax wax bu gàtt a gàtt ah 25 minutes la am ndax waa ndam di joxee ñu ngi may xaar te guddi ji balaa fajar war naa recevoir daayira pap daayira si suba recevoir naa bari recevoir na groupe bi nga xam ne ki ngay préparé le fameux gamu de prévision jóge fi dem pikin pour les femmes de bésu ñàkk jóge fi dem benn réception nag pour laa jóge ñëw normalement heure bi maa ngi waroon di recevoir pendant de TVMR Kaolack Fatick Mbengilan Genginew Mbos Kossas depuis yooyu yëpp si biti dii laa leen di recevoir ndax ëllëg damay dañu añ ma waxtaan nag ñoom rek ñu deel kon nag 25 minutes yi dinaa essayer sakkanal ko balaa ma koy fàtte dama bëgg féliciter ñi nga xam ne ñoo def exposition bi exposition bu nga xam ne bii cofeel lan ko defee retrouvé nañ fi ay photo yu nga xam ne yi xëy na si waxa ne maam yi lañ koy retrouvé mais xale yi fexe nañu ba dayale ñi ngi préparé l' exposition du grand du gamu de Grand Dakar lu ma am si photo jox naa leen ko mais danu demee ba gis que dañu danu manqué ay photo Sëñ Babacar gis nga photo yooyu ñu manqué yëpp xale yi xawma fu mu ko jëlee waaye mi ngi fii si exposition maa ngi leen di wax nanu gis bijou wala ñu gis xasanatu pour wax leen ne photo yi leen manqué woon ngeen jox leen la clé ñu mottali ko donc je tiens vraiment pour féliciter leen ndokkal leen si gëstu bi ngeen gëstu ba génne lii yëpp yal na leen yàlla fayal boppam parce que lii mooy histoire ko Sëñ Babacar mooy histoire ko Sëñ Hadj Ba yàlla nag dugg naa si tante bu nekk waa tante VIP man fii doo laa dugg de te yëpp xam naa Cheikh moo nekk si gannaaw parce que tante bi yëpp xam na lu muy jàpp ay millions yu bare ñoo ko taxawal kon nag Sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu di leen ndokkeel si bés bi sa bés bi di nuyu Sëñ Hadj ak kàddu yu rafet yi nga xam ni moom lay yëkkati di nuyu ñu dëkk ak ñu dikk di wax alhamdulilahi rabil alamin si fekkee woon bi ak fekkee waat bi di ñaan yàlla ay fekkee yu bare bare yàlla mën na ko yàlla ko def di nuyu le président de l'union de Grand Dakar Mohamed Moustapha Faye di nuyu la délégation de groupe lay la délégation de Nandou Diakhaire la délégation de groupe lay représenté par Fadji Seck
et à Sanatou. Di nuyu Seigne Ali Dia mu am nak ay remerciements yu nga xamni daayira bi dañ ni naka defal ci imam ki blagal da di nuyu Cheikh Omar Ndiegen di nuyu le président d'honneur Jacek di nuyu Issa Diame di nuyu Binta Dia la présidente et le président Issa Diame. Le maire de la ville de Gueltapé, Fass Koloban, Ousmane Doy et l'ensemble de ses... Maintenant, j'aurais préféré que vous présente. Yala Limou Dogol Maï, le vice-président de l'Assemblée nationale. Pour madame, si Sénégal, c'est le maire de la commune qui doit me recevoir. Si je suis à la commune, non seulement c'est le maire de la commune qui me reçoit, mais c'est le préfet qui assure ma sécurité. Ce n'est pas que je suis protocolaire, mais je suis un peu plus fort que je suis. Je suis un peu plus fort que je suis. Bébés me mènent ni moi-même. Du nu, monsieur le délégué de quartier El Hadj Abdou Diouf. Du nu, les parents d'Ayatou Amal et d'Ayatou Ahbab Wakam. Du nu, nos marraines, Sohna Aïda Sek, Aïda Ka, Sidjamin et Sohna Oumou Khalis. Mom, Oranon Kaye, Sank Moudem. Parce que Ziar Nan Djaher, Ziar Bourel, il y a plus de 3000 délégués qui viennent. Et moi, je suis un homme.